Bienvenue sur la chaîne YouTube, Al-Karim officiel. Abonnez-vous, ne oubliez pas la cloche de notification. A'udhu billah, bismillah, barke borom Tuuba. njàngalem Sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara lahu. waxi yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci yéene ak ay ndigalam ak ay tereem. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na jëf yépp ci yéene la takku, ku nekk la mu yéene lay am. kuy gàddaay ngir yàlla akub yonenteem na xam ne mi ngi gàddaay ngir yàlla akub yonenteem. kuy gàddaay ngir jigéen ju mu bëgg a takk wala mbirum àdduna itam na xam ne loola lay gàddaayal. saxiixul Buxaari yi. bismillahi rahmaani rahim. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na yéen nit ñi dee leen tuub tey jégglu sunu boroom. man mii danaa jégglu sunu boroom ci bis bi téeméeri yoon. saxiixul Buxaari yi. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na maa ngi yéem mbirum jullit léppam aw yiw la, te loolu jullit dong nga ko am, kaneen amu ko. bu ko tiis dalee mu muñ, mu doon yiw ci moom. bu amee mbégte sant, mu doon yiw ci moom. rawaahu muslimu. kon danañu xam ne waxtu wu nekk ñi ngi sàkku tuyaaba bu ñu melee niñ war a mel, waaye mel na ne jullit dëgg lu jafe la, ñu néew ñoo ko doon. dañuy moytu bu baax li xew léegi, te mooy mbir mu teew nga di ko jëme ci lu kenn xamul, di wax naan diw moo ma def nangam wala budul ko nag diw, benn ñu koy wax wala ñu koy fas. loolu du ak muñ. wallahu a'lam. Bienvenue sur la chaîne YouTube, Al-Karim officiel. Abonnez-vous, ne oubliez pas la cloche de notification.